aca final poids léger diggante Ninki Fata Mburok Ndambe Ninki Fata aca ndeysaan démb ñoom ñoo finalu bi nga xamante ne moom moo di Passy tey ñu war a finalu waat fii di Ndiomborel Ninki Fata moo ko génne woon par décision arbitre waaye Ndambe ndax da ngay jël revanche wala Ninki Fata dafay confirmer ale Daba Diouf fe Bangol ke ngeexir xo xuram xa ɓeese Yade Dioura Bangol ke ndise Allahu akbar Ninki Fata daan na ko Ninki Fata bu Njongon ndeysaan songole na Mburok Ndambe daan ko tay na ko doole daan na ko doole taxul jàmm aca félicitations à Mburok Ndambe ndeysaan di courage à Mburok Ndambe félicitations à Ninki Fata Ninki di courage Mburok Ndambe loolu mooy lamb Garfel balay dem Mburok Ndambe Ninki Fata ndeysaan lii mooy lamb lii la soxla keke Njoma soxlaw ndere sorogo yàlla Njom fer fele ya ref aca Ninki Fata bu Njongon ndeysaan di courage à Mburok Ndambe tu n'as pas démérité félicitations à Ninki Fata aussi ndeysaan yaga refu Njom